Fatoumata Diop di élève bi gën a xañatum ren ci Sénégal ak mention très bien ba mu dagg si bac bi àdduna si jaar-jaaram ba yegg si fii mu gën a si àddina juróomi fan si weeru mars atum 2001 ca Mboro. Fatou si ñetti at dong la mokkal alxuraan ba mu si pare la dugg école nasaraan bu privé Samba Xari Fall bu jàmm gën ca Mboro mu wute loolu ak yenn xale yi. Fatou C1 la tàmbalee jàngam terew ko nekk première de sa classe bu fa ñenn ñi di def juróom-benn at ngir am CFE moom ñett kese la fa def. atum 2018 si la am BFM nekkaat première du centre niki noonu nag si la defee concours bi ko dugal lycée scientifique d'excellence bu Diourbel gannaaw ba mu jiituwaatee si lim bi muy xamle ni daal ñaari way juróom yépp dañuy jàngale alxuraan loolee tax mu tàmbalee ko ata njariñ dong la si moom ndax boo defee xayma bi képp ku mokkal alxuraan soog a jublu si nasaraan si foo mën a dem yaay jiitu way laa da nga bokk sa ñay jiitu lu ni mel yombul woon dara ci côtéem waaye Fatou saa yu gëstoo gis na waa këram di ko dooleel mu yokk gëm-gëm rek jàpp te bàyyi demoon ba yenn saay sax dafay bëgg bàyyi lépp dellu si ay mbokkam ca Mboro moom nag nee na jàppeewul boppam surdoué waaye dafa jàppee boppam élève bu normal buy am ay jafe-jafe si njàng mi ni ñëpp fi mu ne nii nag ma ngay waajal classe prépa ba koy xaar ca réewum France ca lycée du Parc de Lyon. Dakar Buzz ngi koy kontaane te di ko ñaanal carrière bu neex lool.